Kingston di Kenya kuwe nono ako amna nyilwa ndi tega sabaro ay duñu joge Gambia Mikindo e mo modan tega sabaro a benen morche benen tubab sahir ñom ñoo dan tega jembe yi ni non lañ ko doore won be mu am ben at buñu decide pour invite sabar katu joge fale na le nakala to dati Gambia ñom alaaji ñing ci lañ door di ñew ci le think store di really change be legi ñew nañ ba ci ñom jibo kak ñu bare bare ño xamne involve nañ ci be pare di other good thing li association bi def moy ne try nañ foot ici fi Gambian groups yu bare pour encourage len e djema try pour ñu ñi xam len dal you bari ici na ñu bari bari from Jaliba kuyate ka kene mu ngeen ma dimbalé ñom pencha bi ak group su bari bari ici nañ len fi sabar defal nay a lot of things wa ile concours wa ko ni bay la after nga wax bo mom mu jékal li bilé wa way lool yeb la bëgona way mom mu na wax lool waaw naka la tudati ici nañ group su bari way dañ len ici fini pour encourage len pour things dem kanam ak yoy nonu pour ñu woné sen bopa woné Gambian music ak yoy nonu dafa dé lénen di most important tambi tambiñ ko doré halis amuton so liñ dan def moy cultural week bi moy fay bopa that is né léna rek lañ ni doon moy pour am some amount bo xamné dinañ ko use pour halé yi lu time bobu rek lañu gëna pour jënd dara pour jëndal leen drinks ak liñu lék ak ice cream ak yoy nonu waye yeneen ci dess yépp comme day bi ni li ngeena am moy fay next day bi li ngeena fay non la ko don def moy wok so it was going mu don dem fine bété mu ngey dem fine even though hejna legi amna problème yoyu waye ma delu ci wat ci wax bobu non cultural week bi oslo la doré bobu mom kenn mu ko ci gene fi la doré everything fi la doré ñun ñoko force def 86 clem ngeen title wow bobu mom orna ma peng ne ñun ñoko force def ahankay wow kon ñun ñoko digandon nak de ngeen lu uncle wax bu baaxa baax man nak fi nak tay duma jaxase touri fuma dem jaxase touri uncle yi rek lay tey nga xamne mom lay jaxase touri uncle babu sa way xal ma tey ci uncle yi rek mungo gis na ne uncle babu sa don wax uncle ike yaang don deeli fin ci ron non legi lan nga amon ko wax ci li introduce sa bopa man ma ngi tudde IK Ibrahim Aka you know why IK lañ gëna xam dal you know lima pour yokka wala wax tout ici li ba Moussa don wax because waxna almost everything because history we you know mu kenn mënu ci tek leneen ak comme nim ko waxé xana kay you know xew xew yi waye ma bëgg digëral leena tamit lu mu wax cultural week bi fi la saxé ba ñun ñoko door fi bobu ken mënu ko claim ci suñ loxo ba paré ñun sa in fact dañ daan dimbalé ji ñi nga xamné sax famuñ won pour ñuy mëna dëgëral ci yenen dëkk yi ndax ñuy fam di def di same thing li ñoo def fi ni pour promote suñ culture dajalé way réew mi fofu so li moy won suñ goal si ci yofi cultural week bi dajalé gambian si gestu suñ réew promote suñ culture fi ba paré dimbalé wonté ñun ñoo so li ci ma lim lo rek la ci mëna tek otherwise history bi nim ko waxe yop non la démé you know légui nak affaire gi légui nak football bi tamit was very central ci li because dafa nekkon lo xamné mo daan di dajalé nit ñi you know lolu bon nekkon ci biir affaire gi mu central ci affaire bi bé way dal on the shot li ba wax mom history bobu ken mënu ko change Tijan was more in the idea be from Bergen. I think he is the first secretary. Then after nga am ba moy won the first secretary. Then after nga am Tijan. Nim ko waxe won nonu la dañ dan def ay exhibition di woné arti Gambia Africa at large you know bolé ko yenen small activities yo xamné dafa promote sun culture affaire na adina dafa dox jamono dafa dox affaire gi doxna doxa dox ba nga xamne li li ngeen wax fi ni lu am solo la moy li nga wax rek amna lo xamne boko ci yokete sa yaax history bu wax ni so li ngeen wax lu am solo la waye nak xamna yeen ñep am ngeen lo leen ci wax ak parce que du mëna faté la ko yépp fokk amna lo xamne amna lo leen faté la ko yeen tamit so dañu pass mic bi round rek ku ci am lo ci yok rek nga yok ko ci parce que yépp dem bi ñew bi
jaal ci benen bunte bi duggé ci benen bunte bi yépp ci 30 years bi lañu celebrate. And it is, man, to me, the way I see it, I'm very young into this, but I have seen it to be a very successful thing. Té am nga achieve ngén ci lu bari bari, def ngén ci lu bari bari, dimbalé ngén ci ñu bari bari. So li lu jara celebrate la. So nit ñi war nañu gëna ñu daan gëna war nañu gëna because li 30 years la. Té léna mo gëna metti ci suñu society bi wala gëna metti ci mbolo moy mëna té dara bam égga fim égga parce que normally dañ jé mëna té dara waye du passé at ñaari at wala ñetti at waye ku dem ba 30 years dama nan nga ci nga la ma ci yeen well done mënuma ci wax leneen lool xama bay la nga wax wa jere jef fogna yow sa ñewam fi amna ñëriñ torop po ñu mëna fatalé ku né té ñu ngay wara celebrate lu melni 30 years 30 years moy né du dara wa jox sa li nga ado rek moy sa ciossaan we are proud of that pour make sure né té suñ doomi ragaluñ pour sol xaftaan suñ doomi ragaluñ pour sol li sen dagati sen yaayé so sen kabay which is very nice moy né rek yek nañ sen bopa né ñom amnañ fenen fuñ jogé gis nañ sen parents ya ngi sol leneen li nga xamné li suñ ada la which is very okay so ma dugga touti rek ci yéy fi né su concerné lolu moy li IK non di wax ba di meantime ma ngi tuta like li otherwise nañ ma dé oyé kojo wow so pu yoka ci dole gi moy né amnañ fi team team bi tuta na Ifambondi wa tour bu na bax lañ tana moy ne touri ciossal la so Ifambondi nek na team bo xamne fi yettana muna wane fu muna don la Denmark la moy Bergen la moy Stockholm la ñu ñoo amé di best team ñu ñoy win throughout and this is true so li ñoo xew moy ne amona bena iya suñu bena broda ku ñoo wax la jañ nek on Stockholm bala ma fatte bala wati digena gude ma laj la dara rek ci Ifambondi bi because dafa am kan la interview won Gambia ko xamne mën na wax ne ndanan la bir Gambia te ñom Ifambondi lañ ci da sen groupe bi te yeen sen boss lan la min parce que mo wax na ma ne Ifambondi mo min ne gennel walel sa bopa ndax yeen tamit lool la wanel sa bopa wa lan mo waral wa gis nga mo tax ma le dama sop nak akul wa wa da ngeen wolé sen bopa li hejo do ko wane na nga kibri and this is true yalla meyo nañu lo xamne tay suñu defé sa week suñu Oslo ñew rek amna loy manké waaw da nga gis né crowd bi ñi ñi dinañ ko fi lolu yalla meyo nañu ko waye amon nañ ci mbo xamne mëno nañ football du né levin bi ñepp players lañ won before ñu ñew fi waye at least amon nañ jom dinañ non di play nice be paré nañ dé entertain ñi you know which is very important la jàñ bi mëna tuda nonu pour ñu start tournament ni ñoo def ni ñu ko start on to start with Stockholm rek lañ non di dem moy né broda be fi ñu won la jañ mo mo ngi won Stockholm okay then ci bi waxtaan ñu design né okay nak mu ñu ñoo def you know tournament di dem di football di dem ñu yo wa ci bi waxtaan bi yépp ñi nga xamné they was very much interested ci football ñu né waaw why not or dem ñi nga xamné ñi they are not interested in football like ba ma ci baagi ñom and manager lañ won so feel nañ né this is very important for that reason yépp dem on na fine suñ first day biñ demé Stockholm mënuma la wax naka la mel sa and we was lucky ne crowd bi mu ngi bari bari bo xamne weather baangi nice li ñepp fa nekkon ñom Ousmane Magnac ñom Kourou Sala kay xam nga crowd bi was fantastic you know which is very okay wow so yi yeb moy yi nga xamne they are very nice and besides lolu niko ki waxe invite nañ ñom partouré Sofa Nyama Bakle ñom Sankung invite nañ fi Maudo Si you know which was very nice hamga and besides lu ay yenen artists yo xamne yi yeb invite nañ len fi concerning yi fi Sabar la ka Bukaro la Medina Sabah wow Khontin Medina ñew nañ fi you know wow duñ tok di tagasu bopa zako way lu neka onasanga kan do wara di kibire ne we are the best why so far try nañ suñ level best dar be nga xamne li dinañu orné there was a time stock stuff la Denmark dañ amon problème dañ amon problème moy né ñun dé biñ jël mom la Denmark jël ñun suñu atténu Denmark tins du dox ni nga wara doxé and this is true so le collage ñom dinañ lay ko mëna wax so ñun dañ am pour forma suñ boss make sure né ñun dinañ dem Denmark pour make sure né sen week bi dina dem ni nga wara démé touti sax ñun dé biñ soxlo duñ ko mu because Rockefeller lañ lay djéjé wa da nga gis té day mu fon sax centum sen pour use use local before because they say niñ ko soxlé won Rockefeller yépp amé won ko suñ last day bi centum sen lañ because dañ ci ñoon dem Denmark so yi moy yi nga xamné moy li xew suñ kanaw ba paré wish fokk nañ né ñun suñ doomi dinañ wara take over
dara defuko. This is not because of ñun day ñaka fayda or amuñ im. No, suñ fi joge kenn ku sine ka yaangi am leneen loy topoto. Waye li moy suñu aada la. So aada so ko def. Parce que without your culture, you are nothing. You deserve or nothing. So li rek la. Li day the only thing, you know. So this year ñu ngi celebrate 30 years ñu fi yalla baye jaama. 30th last start July the 6th of August. Ye ñep you are all welcome. Yes. So ñu fi am suñu jigeen yu baax ñoo xamné ñi ñoon dinañ wax leta. So fa ma jox la homage. Okay. Okay. Wax bi mom rafetna. Wax bi mom rafetna trop. Way betay rek fokk ñu am fu ñuy jëlé dugalé satié waxé fokk ñu yokati dara rek ci biir wax bi. Ci waxtaan bi lay mëna amé question ci ma bëgg laaj ak loolu yépp. Waye nak jigeen yi dañ bokkon ci commencement bi am after later part bi lañ dugal ci biir lifit bi yeen lay ñika laaj bu la ma waxtaan non way jigeen yi dañ bokkon dañ bokkon all the time because amna ben time bo xamné time bo suñu problème moy woni fi toga yi ni before ñu nakala tudati before ñu privatize ko pour wax né yow mën nga toga nga ñu jaay ko yaal ko sa bop gambe son na la fay time bo nonu jigeen yi lañ dañ laaj pour ñu toga. So in the end guy they am group ñu wax né waxol me ñom ñoo hewlé o ñu wax né ñi nekk room sos ñom ñoy toga ñu privatize ko bo xamné dinañ wax né yow sa bop mën nga togal sa bop nga ñu jaay ko gambe ci sun dina jënd from yow jox ko gani. So dinañ la waaw so yow dinañ la jox ko jox rek nga jël bena ticket. So at the end of ye fi ñun mën nañu compter ñaata la ba paré ñu fay la ko. So bala bare mo wax ci bop am so manam ala won ngeen jigen ñu toga ñu indi sen jaayaat ci kaw lo xamne neeku ne dañ fay won yeen association bi pour ñu mëna ñoo jaayaat beginin fa ñun ñoo la provide dal plaetie cliffine ak yoyu pour encourage len pour am ko def because problème bi moy won ne time bi nga xamé dañ ko togal pour association bi dañ ja am problème ku nekk dafa bëgga enjoy bopam ken bëggu fa tok. So def dan nek problème sa kuy sava kak li toga bi tam def dan isi problème kan moy toga o ñan ñoo wara jëndi li ak li. So ñu ñoo find out ne soko privatize is easier pour Gambe Association préparé baxna pour ñi ko def tamit because den mën nga jaay Gambe Association préparé li ci dess mën nga ko jaay yeneen nit ñi nga xamne dafa nekka bobu tam work na for some time why later amna ay change su ci ama yoy nonu why non la demé won ak contribution bobu la jigen ni defone way apart from lol tam jigen ni ñom ñoo doon ici xalé yi ñom ñoo daan encourage xalé yi pour ñu ñew ci children's party bi ak yoy nonu be pare ma leen ko doon di wax tamit asso bi nim doore ak yoy nonu yeb naka lañ ko def ay ñom ñoo ci té mo la bëgga dem sa ci suma mbokk yi jigen yi fi gis lañu ñoo tok ak ñen balal ma nak affaire ci nak ñu ko def ci jurine wéri koor bi nak di waxati rek ne Ramadan Mubarak xamna ne bo len koy setan sax ñe mu passé wéri koor bi way rek pour ngeen xamni ñi dañ jël sen time bay sen lepp ñoo tok fi ce juma bi juma oslo bi mom lañ ñew ni tok tay di waxtane waxtan bu sel bi ni sen 30 years of cultural week legi gis nga de yow ram wax sna Rahman Rahim ma ngeen ni suma wajuri di gërem ñi fi tok ni mënu ma wax bu baax nak waye bu gambel week bi doore fi ni almost ma nga fi won ñom ñi ngi do 86 man ma nga ñew 87 so almost fekk na yépp ma ñom la won a ñom la isturu spécialement lay ko la ki dañ ma gité non ki fi toga yi ni dañ ko dé wax joxal ala yo opa yop ma ko don toga so ma lañ dey gëten fi asso bi num doore nak ciosani mam doy la won mam doy mo le won lañ def ciosani suñ ciosan moy ciosan yu déssul nonu so non lañ doore ciosan suñ doore ciosan at bi next year ñu nañ jël vaccine nañ change tuti waye mam doy sa dafa bañom mu nañ jël ciosan rek ya bu nekk lañ ko def parce suñ ciosan la so dege ñu ne gambian wi pour lool la waye ñi wax ne dede nañ def asso bi vaccine ki ni si lo lañ nekkon di debate semaine def asso bi di change ya bi su ñafé wax next year ñu def ciosan wa non la non demé waye nak ñu ngi ñaan ñepp ñu ñew su suñ 30 years anniversary bi parce que na nekkal leena lo xamné dina neex wa way kat yeb dina ñew surprise la bi surprise big surprise la ku mboté nak di nga tan wa parce que li mom ñeppang ci biir sénégalais yépp ay ñew ñu joggé par ñepp ay ñew way katé ak sembay ak sabar yépp ay dara do tan
amna fuma bëggona waxtaan ak yow tuti yow nga né yang fi depuis 87 té li mu ngi start 86 you must have been very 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 young bi nga bokka ci li ba légui nga ñoñum ba fi ba légui ah man dé suma ma ci don starton nako time bobu xigna waxtu bi féka dawna parce que nek ci groupe from that time ba légui ak Adam buga nga adina Adam buga na santé so knowing Adam bu nekkon ci depuis that time lan motax daw lo lan mo la ci té ba légui parce que so gisé dawuma ba légui dama ko amañum jama parce que nekkal lo xamné nekkal na lo xamné suñ ciosan la suñ adala so munuma daw xam nga ñun ñepp ben lañ fi osso dafa tuti ñun ñepp ben lañ dañoo jappalante def yépp mu success mu baax xam nga be suma gané sa dama ndéw gan fu nekk ñew leen ci suñu gambien wi bi suma ké dafa fait step be duñu am fuñu téda sax dañoo jël madras fu nekk lañ délal pour ñu mëna def gambien association bi suñu wik bi mu neex xam nga motax munuma daw fi la bokka fi la magé fi la almost yépp fi la ko défé ma ñom ñepp xam nga so suñu ma ci yaakalé ma bokka ci xam fan la nekk so duma mëna daw ben bor so motax jox nañ ma ci waaw lekay yeb waaw so motax ma nekk fa ñoo be leg suñu ma ci ci son tam duma daw parce que ñu ñepp ko bokka waaw so mo le neer luma bokka dama ci bokka bam jeex tak waaw ok ci jigen nga xalaté non na buñ la ci yaatalu ton sax skill dang ci nekk té ci bam dang lolu contane na ci trop parce que lolu dafa woné da nga gom sa culture gom sa dika gom sa ay nit ba paré bëgg li nga def waaw parce que ku dafa dis pour nit né man suñu ma ci xatalon sax suñu ma ci yaatalu ton sax dama ci style nekk ñu contane ci lolu ba légui nak xana nak ñu bayla nak nga wax nak ci jaket bismillahir rahmanir rahim ma ngi nuyu ñepp ci seen tour ak seen santa munu ma wax nak way dina jëm tuti wax ci tuti parce que conditionnel wi ki ñun ñepp comme niñ ko waxé ñun ñepp ci japp yaaga diko def man bañ na ko be xalé yi goor yi buñ daan football ci park bi at yu bari musuma sé manké fala da néka ñom suñ daan train adam sa daf ma daan toñ di ma wax né yow boy si yeb nga xam ñi nga xam si boy si man xawma leen because ma ñom ño fa daan néka Sofiane Bar park so ñun ñepp diko def ci jama ak salam mu neex be bu gade té jappon nañ ci si bobu be sa ben tay ñu ngi ci japa be bel la lañu xam mu je xam yeb dinañ ci japa parce que ñun xamuñ japa bay so dinañ ci japon nañ ci bobu nañ ci japa tay be budé elek sax dinañ ci japa waaw so parce que ñun ñoko mom waaw nit ki nak li nga mom pour japa ko lolu warta jafé so ñu ngi o ñepp bayiwuñ kenn wa diaspora bi yeb ñu ngi leena o duñ tudda ni ñom ñep dal na ñep ñew suñ wa fi tam na ñep ñew nañ jéena bu ken tok ñun ñep ñu jappalante ko ñoko mom ñu def ko ci jama ak salam ñun ño wara jappalé ñi ci association bi ñun ñom waaw ñun ñoko mom man yaaga na ci comme ne comme ñun tam ci etici rek waaw suma yaay ñun ñoom ñepp ci japa dal sin bobu waaw ñun ñepp ci etici lañ fi neeka di dem mu suñu manke cultural week sin etici ben tay ñu ngi dem waaw xejna last year rek lañ amna yuñ manke won waye since biñ fi neeké manke wuñ ñu ngi dem waaw ma bëggona laacc dara rek bala mako laajat suma oncle yi moy manam wax ne amone ngeen fi great losses yene len yalla xaaral aljana te yu heñu mom moy anti ami diouf ak anti yande xam nga legui dama len bëggona laaj yeen how did that nal ak mr ndour babu ndour waaw how did that affect yeen as jigen yi naka la len affecté bala ma ñu ci goor seen ndandika bi ko ñom jigen len comme yeen because xam nga ñun jigen yi rek fuñu lay nek rek di xumba daf day yëngatu té ñi ko xam anti amina xam ko ak yëngatom ndaysan yeen ko yalla xaaral aljana suuf sédda ci koom ku ko xam ak yëngatom xam nañ né ah mom su fi génné tay great losses la du ci association bi rek wa ci biir hosto yépp yeen naka ngeen ko dundé ak lan ngeen mëna wacc lolu wa ben tay wax nga li nga xamné mom daf ñu metti won trop comme ni ma la ko waxé né last year
atenum ñun since bobu 80 something bobu si lañ daan dem cultural week bi bobu waye hejna suñ tankay di man pour man la wax de disona pour bobu be nga xamne wax de ñoñu sen jogé fi disona si ñun torop disona si ñun parce que comme ni ko waxé ma ami Diouf daf ko daan neexal bëbbu ka dé su sabar di dundé ka dañu contane ñun ñëpp def ko bëm baax waaw yaandé yit waxé nopi yaandé dafa nekk ci wañ bi yaandé so gisé gan yaandé daan am xam nga japp fi yaandé dafa toga té waxtu bu jot bu du manké yaandé waxtu bu mu waré ñëw dafa ñëw taxaw wax digané yalla mis nañ leen joy nañ leen joyo nañ leen bobu té duñ nopi di leen joy muk babu ndour tamit momit ku ci jappal de won la mu ngi won ci association bi ma ngi remember last time bi mo buñu mujjé def ci cultural week biñ defé sabar biñ mujjé def fi ñun ñofa mujjé won di pak togo yi sax man ñun ñoo ñom ñun ñofa mujjé won di pak togo yi xam nga yalla def at ba sa topa féké wuko yalla rek amun li yalna lin yalla xarel aljana yalna suuf sedd seen ko yalna yalla nek seen wetali yalna de ci seen noflay fañu nek yalla na len gënal fañu joggé waaw waaw fañu nek yalla na len gënal fiñu joggé ya rab ya rab okay xamna ne amna warna dem ci Omar ak ñi way jibu fokk ma ñu ci yow parce que man bama la xam waaw bama la xam anti ami la la gisandoron first time gis la ci yatu bori so motax nak comme que ñu ci topic anti ami nak ma waxayo fofu ak sa gis gis ci mom ñaka fe nekk ak kon lim contribution ci fini xamna ne Ankou Tidiane mom just arrive la wa Ankou Tidiane ba lañu rek ñu jékali fi ak jiwu rek ñu waat ci yow waaw assalamu alaykum mbokk degg ko tu tedd yi ma ngi gërëm kilifa yi di jéggalu tam ci lima ñëk wax suma kilifa di suma koto Tidiane laaj nga ma laaj bu am solo laaj wo xamne ni dina ñëk ñaanal aji jitu yi waye special suma anti ami Diouf suñu anti la té moma jëk ici Oslo moma fekk Gothenburg mu xamé ma téggalu neex lu jaar yoon mu ne ma yow une fois nga dem Oslo wa Oslo xam la mu ñew wax fi suma mbir jokalé ma ak ñom ma exé fi bé yalla def nak Oslo mu nekk suma dëkk ñu né parce que bala nga dëkk ci dëkk ba na fekk wa dëkk ba bëgg nga dëkk ci dëkk ba yalla def nak ñu bëgguma lool ciiral ma lool kon lu dé ci robb nak yalla ak nar kon tante ami nekk na ko xamné ku am solo la ci man barki dembok njaay rek la suma jabar wax mané dafa gënta ami Diouf mu ngi koy jaay kala mané ko eske lolu day njortu gu rafet la lu rafet la nañ ko ñaanal mané ko defal ko xexul wa ben mané dina def suma mbir kon lolu tombé yalla mom moñu sakka té mo wax né kulli nafsin sayyatin mawti yalla dé la ñëk binda kum dunda kon bu yalla jëlé liñ bëgg rek amuñ ci sañ sañ pour wax ci dara pour né inna lillahi wa ila ilayhi raji'un té ngi ñaanal ñi fi joggé ñëpp ñi fi joggé woon nak ci ati yi bari nañ lool buñ limé rek dinañ joom ñom Babu Ndour ñom Yande ñom suñ koto ba wa ñom suñ koto Babu ñom Dekouti Sar ak ñeneen ak suñ mbokki lakkat itam am nañu ci dem ño xamné suñ limé rek joom waye ñepp ñu ngi leen ñaanal yalla yalna leen yalla xare arjana firdaws te suñ kilifa yi nga xamne ñom ño waralon li be li ex fi xejna ci kanam tuti dina waxe fofu fi nga xamne fofu la yengo waye fokk ma delu la yefi wa jox suma koto mu wax ba pare assalamu alaykum jeuf sa cadeau rafetna uncle ma ngay jéggelu nga balal ma parce que bi nga commencé dafa fekkone question bank bar bañ ko faté rek motax ma continuer waye yalla xamna né sax waro na ko wara mëna dok ñi ci yow parce que wax nañ fi lu bax nak sa gannaaw wax nañ ni li tay bu exé fi mu wara exé ni tay ci nga bokka play nga ci a very huge part so motax na duma def dara lu moy bay la nga introduce sa bop té nga wax tamit nak how far you have been with this même exé to this level first of all dama jéggelu li ma lété ñu
yakaro na na fi nek 6 o'clock as appointed way mul mako mek so ngeen balma graw lolu ma ngeen nonu ye ñepp ñeñ ñu tok fi euh especially yo amna musu ñoo mit way dega na initiative bi nga jël ak ñeu pour documenter li rek sante nañ ci yalla le projet ci gëlem yowa aidia bi ci man la joggé waye amul ben aidia bu original aidia rek bo xalaat rek amna ko la ko ndika xalaat o ko la ko ndika def ñun dëkk biñ joggé gambia ak sénégal mo bu ngay wax sénégal tam amna jamono sénégal ñu ngi am semaine nationale de la jeunesse gambia am National Youth Week. Li yeb background la bo xamne mo nga gene Gambia. So soñu fini munu ñu wax National Youth Week way suñu ne National Cultural Week umbana Youth Week umbana lu nekk ci fofu la idea bobu joge mu ngi joge ci suñu deka te lool suñu culture la National Youth Week biñ doon def Gambia c'est a cultural activity ba paré li tax ñuy def week bi ni moy won mostly pour ñuy ci Gambian ci together lolu was very important secondly pour ñu won deka biñ nekk ni ne ñun am nañ identity ñoo ci rek without identity amna fuñ bokka and at the same time dinañ mëna contribute tamit ci dëkk biñ nekk fi ne ko jamono bi mo am yu bari xewna yo xamne dañu ne Gambian yi baaxu njaay kat yi jambalé njaay yi ñu leena won ne ñun amnañu bon ci ñoom dëkk bu nekk la sax waye ñun amnañ tamit lo xamne you have to recognize his swing culture ñoko mom yes te swing culture bo wuñ is fini not only daf ñu benefit daf leena benefit was mo remember the first article bi aften posten bi da ben newspaper di ci gëna am solo moy ne ñun ñu ngi contribute pour def oslo mu nekk dëkk bo xamne dëkk bu wa exciting yeah very very exciting city and that excitement bi nekk oslo dafa attract tourists and tourism is contributing a lot yokana ci comme comme deka bi exactly okay and they recognize it because suñ tourists ñewé ñu gis Gambia ñangé sawal ka juhan jigen ñangé solo Gambia am nga ni ambiance ba nga reuy de ñepp ñu sétan ci da paré ku gëna nga nek Oslo ni la démel su dafa ici mo tourists ñu contribute né fi why not only ne dañ bëgg contribute Oslo de way dañ bëgg contribute Gambia tam dañ bëgg nit ñi recognize Gambia nit ñi gis Gambia tourists yu dem Gambia bo tam suñ ini la woon be ci lu rombe Gambia government ci bopam amna ben jamono offer nañ ñu sax pour jox ñun national tribute pour mu ñew ndaysan tribute pour mu ñew ndaysan because dañoo def Gambia as a tourist country bo amne dekk bo amne amna culture is interesting pour nga dem fa amna activities yu bari yo xamne for now ba Moussa mention nañ ko fi seminar arts exhibition Gambian arts batik carving painting Gambian artists yep were involved so lolu moy background the whole thing suñ identity encourage Gambians pour ñu nekk bena jubo jappalante liggéey am dara mëna dimbali Gambia dimbali seen bopp dimbali suñ family ci and these are things yo xamne ñu bay dañ dé gis fétia bi rek waye gisuñ leneen li nga xamne la umba ci ron wa yow mom lay nek ci ron umba so xawma nak tiyan dafa mention juma bi
so legui man dama bëgg wax ban connection la juma bi ak gambe session am so lolu bëggon nako laaj te diko xamna ni you guys have a tie in wow association bi ak juma bi wow ba ko sel laaj nak sam nga gambia ñep xam nañ ne julit ak christian ñep ben lañ parce que ku fa nek julit sa société ci photo photo sa biiré defé nga am amé mami nek ak christian ko gambia mom mo mel nonu leen so mom so waxé ci juma bi ci muslim side bi rek tamit dama don laaj tamit ci christian side bi la ñom tamit di have the waaw waaye loolu laay jéem a traay loolu laa doon jéem a traay pour wax léegi connexion bi nekkoon ci juma bi ak Gambie Association su ma nee Gambie Association loolu dafa include ñëpp ak gourmet yi yëpp ñëpp bokkoon nañ ci yaay bu ma mun naa dem obtenu ek seen wax ni Gambie Association moo tax juma bi am actuali because ñun ci benn place bu ndaw a ndaw lañ nekkoon place bu tout et tout lañ nekkoon waaye dee ñu am contact ak Saudi Arabia ñu nañ leen yónnee xaalis nañ def lii ak yooyu apply xaalis ak yooyu noonu biñ tax ñu toxu dem ci place bu mag ñëwuñ am xaalis bi problème am na léegi naka la ñoo feeyee foofu noonu. So soo ko seetee actually di nga gis ne soo seetee ci comité juma bi ñaareel ñi fa dee nekk ñëpp Gambie Association lañ doore suñ defee seen liggéey foofu ñu toxu si ci juma bi. Ñëw nekk fa secretary yow nekk fa leneen trésor or something like that actually noonu loolu la Gambie Association dimbale woon juma bi boo xam ne moo tax ba juma bi taxaw bi fi nekk nii witaaw loolu dinañ doon ami ji problème bu rëy waaye dama include gourmet yi foofu noonu am na temps boo xam ne am nañ big problème pour fay waaye gourmet yi seen booba fay nañ contribute nañ pour gis ne mun nañoo fay suñ house rent bi ba pare juma bi mus naa am problème bu rëy tamit boo xam ne gourmet yi dimbale woon nañu économicali pour ñu dem te noonu la Gambie amel waaw jële naa ci lu tuuti tam pour laajtewaat rek xam nga alali mbooloo lu diis la su ndax yéen seen lii da ngeen ko teg ci yoon boo xam ne am ngeen secretary am ngeen treasure am ngeen ñëpp daal ndax la because su tax ma di ko laajte mooy xam nga ñun suñ society bi dañ jee mun di boot dara suñ koy boot duñ si duñ ko dee categorise duñ dee jox ku nekk sa wàll ne jëlal fii moomal amel lii parce que loolu moo dee tas normally lifin bi because nit ki dafa ñëw taxaw foog ne xaalis bi mu ngee dugg fii te fekk xaalis bi dugul foofu mu ngee dugg feneen so su organise wut rek loolu am moo tax ma bëggoon a laajte rek Omar man yow nag moom foog ma wax ne jërëjëf parce que yow yaa ma invite fii tey suñu toon yow tey duma am this opportunité pour ñëw waxaat ñii nga xam ne tey man ñu ma leen gisee tey royukaay leen maa ngi roy si ñoom yan laa mun a def li ngeen def nii ba indi lii si 30 years man tamit suma liggéey bi ma nekk nii yan laa ko mun a yóbbu ba 30 years time ma ñëwaat fii ne xale yi ne gis nga ñëwoon naa fi interview woon fi ñi nga xam ne ñoo ko fi commencé woon si 30 years so maa ngi laa wax jërëjëf nag Omar ci loolu. jërëjëf Farmata and of course welcome to Oslo. Fana sa question bi ling doon laajte mooy ndax te bi mooy comme affaire yi ndax organisation bi dañ ko structure. Waaw li ma doon wax foofu mooy ne Gambie Association registre nañ ko as an organisation te ñu ngi ci national registre bi mooy fi nga xam ne foofu la ñu registre organisation si yëpp. So am nañ suñu own organisation number te pare loolu lim miin mooy ne dañ am a committee. Te comité bi tamit I mean we have individuals ñoo xam ne ñoom yëpp am nañ seen specific roles as committee members. So I mean mooy maanaam rek mooy rek li ñu waxoon ne duñ leen dee fay no I mean li ñoo def yëpp is voluntary you know fii nekk amut kenn koo xam ne mu ngi fi koo xam ne dañ koo fay am na li tax ma wax foofu rek mooy ak li tax ma laajte foofu sorry oncle li tax ma laajte foofu rek mooy comme li ma doon wax rek man I am sitting at the other side bi mooy ñun we just believe ne su cultural bi doxee rek ñu ne suñ xaalis bee ko doxal su bonee rek ñu ne ñii ñu ngi leen a jox suñ xaalis bi ñu koo leeka fan la suñ xaalis bi dugga moo tax may laajte foofu moo tax nit ñi ne dañ war a bàyyaat seen xel fii lekk xaalis sa du fi xëcc parce que man si bokk naa si comité bu yetu bori dina dee am na fu mu dee toll ñun mi ci nekk dañoo génne suñ on xaalis dugal ko ci xam nga loolu dafa important tam pour ngeen wax ko nit ñi ñu xam ko parce que soo leen ko buggee jël di ko def under the carpet all the time people strongly believe ne because they see a lot of people come to these events dañ dee believe ne there is a lot of money involved and some of these people that come to this event nit ñi dañuy fàtte ne ay gan leen fi duñ leen mun a charge tey su fekkee am ngeen fi benn lu xew mu nekk 200 or 300 nit ñoo dugg si nit ñi dañ war a compté ne 100 nit ñu fa ñëw feyuñ parce que yéen seen bopp ak seen famille kenn du leen expect ngeen fay
Wow. Ken du len expect ngeen fay ba lañu ambar ñu déggu fam jigen ko ñu wow. Day wax degal amona jamono bo xamne gañu lé ñew joggé Sweden ak Göteborg ay Denmark free lañ doon duga ñom ñep free waye lé ñewé ñi nekk ci boss bi ñi anda boss bi ñew dinañ duga free. Okay, because invitation dañu sen dañ dé sené dinañ invite 20 nit invite 20 from Stockholm, Gothenburg or Denmark waye group gi ñew that very day Friday bobu ñep dañu duga free waye the following day Saturday bi then dañ am pour compter rek just only 20 invite rek onazanga so you dañ ko def you know so that's mean dinañ ja bay nga duga free jox la lo nan jox la lo leka you know wow so very affaire halis mo you know organizations always ñaarel di nga am nit ñoo xamne dinañ am 12 kind of sentiments dinañ ko express why am na né as far as Gambia association is concerned ñun organization bo xamna lañ xaliss neeku fa you know so yi ci sa affaire di dem li tax muy dem moy né ñun certain members ci committee bi ak yeneen ñoo xamne ñu ci biti ci community bi ñu lay jappalé waaw so I mean légui suñu door comme ba door na diko fi wax sa bi ñoo suñu door committee naka cultural league bi légui dafa fékk sa ben xaliss neeku fa you know suñ toge gambe liñu suñ gisee yi nak ñu nga fi dañu top ko gambe nan ah ñi ñi ñu gisee parce que soko gisee ñi government ba nga jox xalis bu reba that's what people believe that's right a lot of people believe that we have the I see your point why li ci day nek tay moy ne comme niñ ko fi waxe moy cultural lu bi mo lay finance bopam because buñ doré ñu door di am income then yenen activities yi nga xamne ñu ngi ñew during the course of the week ñu door di fay yoyu waye I mean amna yu fi xew mais tax na sa ñun financier li ñu ngi une position bo xamne dafa naxari because so xamna so len baye hel few years ago amna terrorists li fi mu fi xamul you know ñun lolu fekkon na ñu ci sun time cultural week day biñ warona door fana the previous day ci la li xew ki demone terroriste bu demone ray ay xalel fi ni mais lolu taxone ñun ñu foma suñ programme ci lolu costone nañu a lot of money a lot of losses mais tay ñu ngi try pour recover from lolu té ñun wow exactly mo laaj da ko mané la ci luma gom ak ci suma luma dégg moy yeen ñi nak amé won the biggest yeen ñi nak fi hold on the tiger what went wrong lan mo tax légui direction bi ñëwatu ci yeen mais baral ma it looks like it is going to stop up so lolu la don like si nga ma indi lolu ani jaruk ma lax ko nga wax ko ni sax dafa baax lolu is one fundamental reason of course lita you know problem si nekani lolu li jikina contribute la because financially ñun at the time we were in a good place why believe happen fek ñun fay nañ dugal nañ suñu xaliss fu neka affaire mu ntuna dem even group 5 indi won sa from Gambia ñu ñewon nañ why dañ am pour cancel everything dara mu nta dem so si fulling year bi of course amon nañ problem pour def cultural league bi amuñ ben income so amna ñu fi tok ñoo xamne ñom ñoo ñu abal xaliss right now ñun tay ni sa as we speak committee bi you know ni ñi ñu ngi len amel dañ ñu ngi len amel xaliss ñi dañu sa ay committee members lañ you know so yi moy yi nga xamne they were challenges mais par it leneen tamit li nga xamne jeun na ci contribute tamit moy ne comme ñiko ramu doon waxe fi yi nga xamne geena nañ fi ñoñu tamit they were pillars ñu xamne they were very fundamental suñ biir fi ni in terms of you know yi ñoo def ma ci ñom ami juuf ak ñom yande ak babu nga xamne it suñ harit la suñ broda la be par it tek ci committee member la so yoyu dafa nekkon lo xamne daf ñu affected so mo jëfare you know ñu neen sa suñ biir I mean we were disagreeing ndax cultural bi dañ ko don wara def am duñ ko def you know because of course amna so many people were in bereavement and we understandably gis nañ lolu ne li facteur bo xamne la taxna sax be sabar bi last year sa defuñ ko as a mark of respect to ñi nga xamne ñu fi geena te ñu non digal jige ñom te ñomit ci li lañ bokk you know eh mais dama bëgg continuer ci affaire la nata yé fi di dem Stockholm légui lima mëna ci rek moy né ni mélone bu ñëkka ñun suñu daan dem boss lañ daan jël boss bi dafa face del ak nit ñu dem Stockholm the same ñom tamit lolu mo doon di xew lolu dem na for some time waye ma ngi remember the last time bi ñoo dem nit ñi dem dañ bari torop waye unfortunately ñun biñu démé Stockholm liñ fa fékka moy xalé yi ndaw yi rek lañ fa fékka ci Friday bobu nonu ñu ngi sol mbuba yu gaata ñun ñu ngi ñëwam mag yi ak yi ni yëpp mag yu bari ci lañ wax ne ñoom dematuñ Stockholm foofu la problème bi dooree ne ñu bari wañi nañ di dem te other standard
satodé bi ci bopam bi gaay ñoo suñu ñi andal ñu ngi sel sen do pays refeti li ba paré ñalé gisol européen so soden di yefi door di nirone yefi oké tout dal stock pour gaay magi door di jog fi di dem Stockholm of course Stockholm ñu neñ ci leta understand nga waye lolu contribute na lu bare bare ba nga xamé nit ñi amatuñ interest pour dem Stockholm waye légui lolu mu ngay change fini nak li ñu dimbalé moy ñun ñëpp dé maga xalé yépp dé dem dom ak yaay ak set yépp ti ngeen gis ñëpp dañu ñu ngay bok ci biir cultural week bi so yo ga demone last trip bobu nonu may wax nonu dur si sen dem ci yalla ci mo mo drive on waye bañ fa démé dañ am surprise bu reuy pour gis né actually magi fa nékkon yépp kissuñ len ay xalé yi jangay ndaw yéek boy suñ ndaw yi rek lañ fa fésson on that Friday so fofu lañu bari waté tamit né ñom duñ demati duñ demati Stockholm so ci la nit ñi door di wañéku be in the end Stockholm tamit fona ñu ñom ñu ngi nekk di change committee be in the end ñu ñew am yefi door di dox fofu nonu so den li ñom tam ñu door di wax ni ñun duñu ñango dem sen boss so ñom di ñew suñ boss fofu bëggon na fa laccé parce que I can remember bima la mité Uncle Lai Denmark we talked about this wow parce que dama né ma feel né ma ngi dem fi so I am kind of like noticing what is going on and I mangay pick up some of the problems even though I'm too young to get involved in that waye ma gis ne ni ngeen dan uyu wantije defatu len lolou parce que dama dem ben dika feka benen dika bi ñu uyu ci te lolou ko ci laaj ngeen balal ma ko ci laaj mune ñi ñewuñ won uyu suñu last time bi ni suñ ko bëgge defé nonu li fa tass lifin bi préparé ma def suma investigation ma understand ne amuna ben jamono di ngeen dan def sen meeting bi di ngeen ko dan yobu sa ba yetu bari diko fa meetingé xam nga waaw lolou yeb amone na fi waaw ma feel ne lolou it was a very strong key lolou waruto na stop da ngay wona continue because ñu ngi am problem of land clash of events deuk bi mu ngay def bossam this week benen week bi keneen di def suma ma ci sopi tay ma bëgg dama bëgg mos ci bu oslo bi bëgg mos Stockholm bëgg mos Hamburg bëgg mos fenen duma ko mun parce que su nek dafa ñew ne this week oslo la next week Stockholm la benen week bi fi la be prete de bul fatini c'est nek whole week lolou dafa nek problème duñ mëna so dama feel ne da ngeen wara format that body pour ngeen starta di meetingat pour li muy ñi ko separate touti because suñ ko separate tout rek dina metti be pare tamit ñun jigeen yi xalaat lañ ñu de xalaat lañ ñun jigeen yi xam nga tamu metti su ñun ñu jël ben whole 1 month or 3 weeks diko jinal bu ba so separate len ko ona langa bi mo bugo na wa ndeysane little competition between Oslo Stockholm no. I mean ñun ñep gambian len da pare liñ wara def dañ ko def ko gambian culture dañ wara cooperate pour promote gambian culture instead of Stockholm da hale Oslo duma muna wax lenen lo opal di ngeen wax already waye duma appel rek moy gambian si ñu bay that mentality competition bo wono fi sa dafa am ci suñu biir Afrique gambian week bi su fekke ne amna any problem suñu mentality bobu mo tax ñu am problème bobu and suñ waxe diga be wax diga ñun dañ need pour reorganize pour ñu wat to the level bañ nekko moy manam yeen seen biir nga wax waaw fi dañ need pour organize pour ñu wat to that level bi nekko I don't know how why dañ need pour def ko because dañ wacha of course di Omar wax diga la economic problems am ci why tamit amna social problems ay fogg nga ne tamit pour laccé lolu young suñ duggé ci biir do you think it could make a difference it could make changes because xam nga 30 years ago and now is different so these youngsters they will know lan la society bi soxla légui modern bi waxuma né lolu ngeen di ngeen wara gëné waxuma fofu lolu ba acca ko bakkal mo ci wara wa wa man na bu wana wa li ma bëgg wax ci lolu gis nga Oslo ñun Oslo ay maga fi nekk suñu nare compare suñu bopa Stockholm da nga gis ne Stockholm xalé yi fa dugg ñun after immigration stop bi amatuñ xalé yu ndaw yu fi dugg ci ñun dañoo fécca ak suñ doomi ak suñ jarbaati fi la mag ñoo mëna ñoo enjoy fi seen bopa avantage bi lañ amone.
la yow nak dang ci day yengatu bu baakha baax yengatu nga ci acho bi yengatu nga fu jigen ni bu ga ñewé rek yengatu nga fa baay la nga wax nak waaw assalamu alaykum mbokk deglu ko dité day ah ma ngi gërem kilifa yi wax comme ñom suñ waxé ah dina ci assalamu alaykum mbokk yi ma ngi nuyu kilifa yi fi tok ak ñi fi manki yépp ah di wax né nak mbir mi dor ci na yëngu yëngu la ko yëngal moko uppo doolé waaw ah wax ci nak suñ kilifa yi wax nañ waye dina ko dëgeural tuuti parce que nopam ak borom ñu ngi déllu ci waat nak ci waxtaan bu am solo bu nekkon ah ma ngi taggu kilifa yi fi tew di gërëm ki nga xamné moy Fatou Koko di nekk ci pinchami so di doomi Gambia di def lu rafet parce que li dañ ko yaga nama ci suñ société bi ñu am waxu kay am déggu kay waaw lu am solo la té am nañ ko fi melni Fatou Koka ak ñeneen ño xamné ñu ngi yëngu ci yu melni parce que gis na ko fi bu yagul biñ amé gamu ci jumaaji ñewna té comme niñ ko waxé rek ada ak ciosan moy diiné ak kolto ak jamono lolu yépp mo waral yëngu yëngu bi tay té fek exsi nañ ci man nak dina dugga rek ci mbir mi yëngu yëngu bo gis la ko yëngal moko uppa doolé té fek Gambian cultural week lañ wax té ñun ño nek ci walum culture gi walum sabar geek yenen mbir yi ah kon dinañ dugg ci mbir yi rek straight away waaw waye gannaaw buñ la gëremé yow mi nga xamné ya waral li bé nit ñi mëñ ko gis parce que média dafa am solo ci mbir yi waaw mo taxone mané waxtaan won na ku melni Omar Dramé né ko nak li amna ci solo ñu wax nit ñi yëg ñu bala ñu yëngu ñew na nak ci waxtu wo xamne ni waxtu jafé la pour ñu wax ci parce que suma mbokk yi jola yi ñom xif yi jappan nañ leen ak yoy non waye comme liñ wax rek mbir mi légui dama ko jël in an order level parce que dama ko jël personnally li tax ma jël ko personnally moy dama o society bi dama leen o obligation li tax moy man fima aga society bi ñoma fa agal so dégué jibu ngom witawut ñom man duma dara buñ ma oyut fay ñu duma dara té Oslo dafa nek rew mo xamné ni dañ yok suma maxama ci benen fanna parce que amna jamono yo xamné wa Oslo liñ ma fay kenn du fayumako fi ci xaaliss luma demand rek loolu lañ may jox tek ma fo xamné na xidna aguma fa kon tay suñ démé bé ñu tollu fenen fo xamné galankor ak ñu bëgga jappa dina jog mané def la ma man té yalla rek tax parce que dafa melni ñom wa Oslo dañ mané bu ci génné sa bop ci nga ma nga fatalé ko ben bes xalé yi xewlé mané ba Moussa kol mané ma ah jibu ngom fo nek mané ko mandé ma nga suma kirté da mané ma ah bana fess bi nak mané ko ah bana fess bi day bokku suma programme mané ma ñëwal ba fi nga wax ko xalé yi yow sa bop mané ko ba Moussa xam nga naka la ma ngay jël taxi 5 minutes bo mako mé ma exi parce que mënuma ñëw fofu di wax xalé yi lolu ah té yalla def cultural week bi dafa aga fo xamne dafa am ben jamono ben boy sosé di romba domam ji diko xëccab parce que gis bi ma gis man ne ko dera oncle jibo handsome spell up bana fest so mu melni yefi dama dem be fekke ay yenen jamono xalé yo xamne sax legui fecciatuñ di mak lay kon mbir mi legui duma ci genné suma bop ci la motax ma jël ko personnel bi pare yalla def ma dekk ci rew mi nak ñu jox ma ci wala parce que ñi yeb suma ay kilifa lañ suñ waxe xejna suma wax war ta bari waye fek manit dama ci am walla wo xamne ñom nekkun ci walla wo fokk ma wax ci parce que suma domi ndey waron na fe tew muy papa ñaaw waye programme moko yobu Angleterre maneko xaarama dess parce que li dafa am solo pour ñu tewé ko li yëngu yëngu bi nak liko yëngal moko uppa doole Gambian cultural week ñi damay bamtu waat ak tuti ci liñ wax parce que nopam ak boromam bamay dégg Gambian cultural week ci Oslo bobu ñewuma sax Europe ma nga Gambia ñom Aladji ñing di joggé Gambia di ñëw fi muy Aladji ñing baye ci bon dem ci Yalla ci ak ñom Sira Bigué ak Pagning ñu ñëw suñu déllu ci waté di solo rafet ma xamné Oslo mbiram fa may contane parce que say nawlé nga gis rek lolu achievement la sax pour ñom Aladji ñing ni joggé nañ Gambia ñoo nañ bi Europe ci sen art lolu suñu baye sax amun ko kon gatché ngalama ñom wa Oslo kon nak nit ki kuy fatale ko demb rek noko gor
kon wa Oslo liñ liggéey tay buñ ñëwé bi aga fi ñun sax buñ amone doole gi ak katan gi ak am am gi dañ leena noppal ñun ñu jël waye nak comme mbir mi nek buñ la joxé né la émal fi rek da ngay im fofa parce que wax ji amna fuma ag rek dafa melni dama xépp sax li kilifa yi wax waye nak lima wax man personnel yi fek mbiri sabar gi mako amé bi yon dama ko jël an order level li tax mané dama ko jël ay order level dama invite Moussa Mboub di suma kilifa wara ñew jangal ñu ar parce que Doudou Mboub ak Ablaye Ngom la won Ablaye Ngom Doudou Mboubay bossam yalla def fi Moussa Mboub nek fi nek suma boss té man tam Sénégal ñoy suma royu kay buñu dajalé sen nit ñi nek ben dama dajalé sen nit ñi nek ben té lolu yépp so gisé nak mu am wa Oslo ñoma dolel tay suñu nalé won jibu ngom so bëggé def li ñu néla émalé la niko ton duma xalaat lolu duma ko ñëmeñ rax ci dolli suma mak benen mak dina ñëw ku rabaro té dama bugga jigen ñi képp ko xamné am nga galan bo fatalé ku demba rek nga laaj mako man jibu ngom dina ko tégg parce que man may doomi Ablaye Ngom ngom déccé jël ak jogolar ya xam ak daado borom bar ñi ci gojé doomi mbur dafa wara woné né mburay bayam lima mu nak ñi xamut li sabar buñ ko xam waye xamna man may kan té paré na pour woné man may kan bési ondi tatiyet inshallah suma gaay paré nañ té invite na Zimba moy suma raka di suma xarit di Badou Ndaw Ndaw sa né né borom dukuman koku mako yar munema jibu ngom maneko na munema soma invite ton te joxuloma dara sax dina ñew fekk ci la ma invite Souleymane Cissé muy domi Gambie momit def kankurang parce que fi ñun dañ internet amut sosé amut olof amut dara so gisé légui may jog di gaddu Serouba di Serouba sosé yi dañ may defal teranga go xamné ni man munuma leena fay mané nak dina am tiofel go xamné ni dina gaddu Serouba sax jëm ci lama man pour satisfy len inshallah dina la tegal awsa ah dañ dan setané xontine té benté faté wuñu fiyari bitam mu ngi ci bir yefi parce que bobu moy bu awsay bobu tam dina ci yëngu waaw té jola yiit amna luma leen dëncal waaw mbir mi dama paré pour ku nekk gis ci bopam waaw Moussa Mboub bit bu ñëwé amna lum leen isi walel waaw kura baro mom koku moma jangal tega mu ngi bir stockom té comme limay wax rek ñi xam lima man ñoñu lay sawara defal lama man luma la wax rek domi mbur mburay bayam wa parce que gambian cultural week lañ wax gambia tega sax dañ am teggine waaw dafa am mbir yo xamni ñun gambian ñu juddo gambia yaro gambia ñoko mën waaw ku nek nak amna fo mu ne sa moromit te ñafa ne it lu neex lañuy tegga it te ñu koy tek ci yoon waye nak amna lo xamne ni dañ koy jox ko ko yello buñ mako joxu dit mo tok muñal yalla waye nak fuma dem rek musuma dem fen ñu ne tegga ma baxut fuma dem rek dañu ne li muy laaj xaaliss dafa bari waaw parce que doomi mbur mburay bayam ko xamne sa baye daf la dundal ci buré boy buré rek dañ la wara fay lu bari parce que lako jaroko jar lako jaru jaruko wa Oslo nak dañ ma fay be fi nekkani man ma len wara fay ma len wara delo njukal ci gattal waw te manit parena dam limay wax ni so gisee may koy wax diko degeural daf ma ñor dama paré parce que ndem ci yalla ci Moussa Ngom bam ñewé Angleterre dafa am lu fa manki won gay o Moussa Mboub Moussa ne len man damay dem to way kenn rek la xamné bu fa ñewé lima fi soxla dina fi am muy jibu ngom ñu odama man ma pañaw ma dem kuma fa demé gëwëni bari lool ay boromi tour ma tok rek anda tek ak tay nak way lama fa def mu nga fa kon nak yalla ñu koy gërëm diko santa li ñu jangal mokana asinew waye bi wa Oslo dama ni jigen ñu ngeen paré waaw ku ñew di ngi ko reccu te ku yex di nga ñak place te ñun gëwël yi paré nañ té dama bëgg ku ci nekk rek nga kool maire ya ca Banjul laaj leen galan yañ daan fecca kuma laaj galan dina ko tegg inshallah ci katan yalla waaw di waaw
waaw cultural big bi man bes yi gëna am mana ci bes yi la mom parce que may ibi yepp am mana nekk am mana ya ba way yepp am mana wa xam nga cabinet balay am solo nga ibi bunta ba bu fanan jotté waaw man may ibi nak parce que opening bi may nekk ci park ba di woné culture bi parce que comme suma koto tidiane lim wax ak ba moussa lolou dama koy dëgeural parce que culture bi ñuy woné nekut woné sun culture rek parce que artiste bu taxaw ñu né jibu ngom from the gambia lolou promotion of tourism la parce que tay so oyé yusundur fa nga né yusundur from sénégal mu ngi melni ya nga promote tourism of sénégal kon nak o suñ artiste te dega nekut né bouti ma xol motax may wax dé man suma bay limma jangal ci ar moy buma wax ken lo xamné nekul deug parce que bakara nga ci kon nak lumay wax rek ci mbolo damay bëgg mu nekk deug ci man parce que lo xamné la nit ñi dañ koy déglu élect kon waxuma waxi jayaté wala waxi li ñi ku nekk lañ fi ici man ñewna fi fekk fi kankuram ñewna fi fekk fi zimba ñewna fi fekk fi bukarabu ñewna fi fekk fi medina sabah ñewna fi té lepp luñ ici rek fu ñu jox ma fa ci place né mo jibu ngom ni ak ni kon nak ñi ma ngi leena wax gatché ngalama ñom ñi kalifa yi nga xamne ñoko doron ba yefi exi fi yalna yalla ñoddi sen fan yi te ñi nga xamne nekkatuñ fi ah yalna yalla xare len arjana firdaws waaw te ma ngi ñaanal suñu yaay ji tam moy aji ndoy ah mari maram ndoy suñu yaay ju bax la momit su ñewé xalé yi duma leena bayé xalé yi maam ñewna te mënon na wax ne mak la légui ñom sen tankay ak yoyu wëratuñ way su fi nekké rek di nga xamné suñu yaay ñuuna té lolu daf may contane parce que aji xarindoy fu ma gis daf may ñaanal be ma fokk né man ki doomi bopam la parce que ma jéral ñoo dékkun xarindine man ma as jañ suma yaay ya sey ñang moma amé won fofa kon ñom kilifa yi affaire bi ñom la yalla leen fi yalla yagal yalla leen fi yalla yagal té li yu bari la umba sax yo xamné gemiñ mënu ko wax waaw cultural big bi lu bari la umba lo xamne gemiñ mënu ko wax ñi fi ñew rek li ngi fi gis ci ay doomi adama depuis bu gambian week oslo doré lolu dafa bari di ngi fi gis ñu joggé america di ngi fi gis ñu joggé angleterre di ngi fi gis ñu joggé dama fi day gis suma friends yo xamne depuis buma leen gëjë gis moy bama joggé gambia waaw te doguma la sa doguma la sa fatoumata gis nga ñi fiñ koy défé non rockefeller gogu mo gëna sér ci spectacle ci fi amut ben place bu ko gëna advance ci scandinavia suma liggéey kay suma leni damay plé rockefeller dañ ma né fourni ki bito la dem tay ñaata lañ lay fay kon man mën na taxaw suma tank ci table né amé superstar pour lolu rek passal place biñ may jox té té gëna fa ñaata at bu yagut ni la yak ma seen ben natal bima ñëwé oslo 19 xawma ñaata ma ngi tuti bé mané ko dégga yaga na ñëw oslo kon kol alhamdullilah rabbil alamin ñun tam yal nañ tok ba gis fi suñuy raka nga xamné buñu jëlé galani dañ koy damat jox leen ko wa loolu lañuy ñaan yalla parce que fi lu nekk la fi lekka té yalla ak ñi tok gotin bok la ñëké tiral nañ ma ñew ci rew yi yokku stockom ga leen le kërok bi may wax ak gaay ñu neen ma waaw xam nga ni la démé nan la démé mané leen stockom ba gambian wig di ñew man may ñew sax hegel story di fa toy fu nekk la toj kon nak do mëna jël lupi ganar nga lek yapo bi paré ñu fekk la ngay xëccu gaaya yahya kon lolu da nga doya di waaw way lillahi rabbil alamin alhamdulillah ala kulli hal gambian wig bi yal nañ ko fekke ak jamma te tal ko te bu ken manki te yal nañ ko def ci jamma genn ci jamma wa insha allah xawma ku pare wut way man ci bu ngam pare na wa salam lolu rafet na kon ñun ñoko digandon rek waxtaan bi yeb rafet na li nak moy sen acho bi bi force la ndax bi moy force second ndax bi moy the only one okay bi moy acho bi nak man di a jox nañ ma benen ni man moma wara sol sax ñew tok fekke mbir gi anyway programme si
Omar programming bi 38 ngeen start ba the 6th wow so mën nga ñu jox programme si pour nit ñu xam programme si niñ ko dooré moy né July 38 Saturday ñu ngi door ak sabar té sabar bi fiñ ko défé moy Karl Johans Gata speaker super I mean fa lañ ko daan défé way pass couple of years dañ ci ñoon diko défé Groenland way this time dañ ci so ñu ngi délu wat speaker super après Sunday bi tolu programme pour xalé yi la moy li ñu oyé Banafest c'est un children's programme then Monday bi bo dafa nek youth programme bi moy xalé yi nga xamné ñoy teenagers from 13 be nga né 17 18 19 ñom tam dañ dé am seen own sort of am nga comme disco la dal or party or whatever yeah so ñom ñomit loolu lañ dé because ñu min bien a programme ci ñoo def because age bracket bi 18 la so of course ñom duñ am possibilité pour mëna dugal so dañ la so ko conté sama bossé ci groupe gogo wa et paré bana facebook Rockefeller la wa bu wudi time dañ ko def ci bir last year ci biti la won waye because of tawye ka yoyu so of the nahari pour predict so this time dañ ko delo wat ci bir Tuesday bi bo you know ñu ngi am seminar bo xamné seminar bu interesting la nekk about leadership and mentorship waye well, always dañ def seminar over the years seminar I mean, every year dañ def ay seminar I mean tim seminar yoyu tamit dañ dey invite ay Gambians yo xamné hejna you know ñu ngi either fi or even from Gambia so you know I mean like comme ñom Massi Ibou Diba ñom Dr Sen America Dr Suleiman Nyang ñu ñep mësoon nañ fay ñew ak ñom Mahoni Mr Mahoni Jaina Baba Sweden Stockholm so I mean always every year dañ dey am said yena topics yo xamné fil nañ né li lo xamné la affect nañu fi as Gambians ñu take up yoyu why this year specifically ñu ngi jema set affaire suñ youth ci suñ xalé yi so li ñu focus bi dafa nekk on leadership ak mentorship waye ñi nga xamné comme suñ domi fi ni ñu xamné fi lañ judo yaro fi magé fi ñoñu ñu ngi def ay affaire yo xamné they are doing big things so ñoñu lañ bëgg indi pour you create a platform bo xamné ñom dinañ showcase sen bopa ñu woné ñom lan lañ def ak naka lañ mëna motiver yenen xalé yi nga xamné ñu fi so lolu moy idea bi and it's very interesting mais suñ ay own dom lañ ñu xamné fi lañ judo yaro fi magé fi démé fi school def fi lu nekk bi achieve fi something so ñoñu ñoy ñi nga xamné ñoñu lañ indi together for that day so I mean we are looking forward to that before Wednesday bi of course bo wu ci park bi dinañ fa play round us up some of those games yi nga xamné yoyu lañ dañ def Gambia comme sac race xam nga bucket balancing ak xam nga those kind of things you know so, I mean yoyu tam daf daan am in the past legi jigeen nit nañ player goor yi daf daan am waye I mean in the past years yi ni defuñ ko waye jigeen ni always ñoon dañ day play round us or baseball or round us ak basketball tamit dañ ko dey def waaw so goudi gi mo dey nek reggae night bi or gene yi dem nañ ko oyé all white party waaw do this Wednesday evening then Thursday bi mo dey nek hawari bi waaw so Friday bi nga welcome pour suñ gani hawari bi normally Rockefeller lañ ko dey defé moy suñ venue ñun suñ main venue bi Rockefeller la fofu lañ dey defé suñ programme ci so why programme ci paré gut I mean so now in the next week or so dañ wara finalize fan lañu defé suñ events yi waaw so Friday bi moy welcome bi bo wala suñ gan yi dey ñew and then Saturday bi is also another big event because bobu moy football bi ci park bi wo amne ñu min nit ñu bari fa day ñew and again fofu it place bo xamne la di nga mit ay nit ñoo xamne hejna di ci lool len for years and years so again bo with good platform la pour you know ñu nocho suñ relationship yi nga amne yoy lañ amone Gambia because di nga gis sa ex classmate yo xamne years di ci lool len o sa ay neighbors ak yoy nonu so through yoy ñu ngi build relationships ak that social capital bi nga xamne ñun ci lool lañ magé ci lool lañ yaro lool lañ xam so ñun in a way lool lañu continue diko nocho you know I mean then evening bi nak as the just the big event gala night bi so fofu la yep fofu lañ dey defé yep fofu lañu joxé awards ci fofu lañu joxé trophies ci and football bi this year am nañ a big surprise bo xamné lool lañ bëgg def fek nek buñ ko mëna wax fini waye I mean those are things yo xamné yo yep pour dina magal affaires bu yep démé bé ñor dinañ mëna gëné information yoyu non wax rek am lo xamné mënuñ ko wax lepp
Exactly. So parce que su ko nit ñi xamé tam amul jëri ñëw surprise yo xamné li leen taxoon na juk li taxoon mbir bi daanu li nit ñi fa wone dafa daanu di na ngey wone waat seen bopam. Exactly. Ñu wa ñu wone waat ngeen seen bopam naka la waati ifam bundi waaw so li dafa melni seen taati yees bi daal di ngi nay wone seen bopam waat bu baax baax. Absolutely. Because anything lo xamné yang ko def 30 years lolu defini dafa mean that there is something you are doing right. Yes. Bu fekke ne ya ngay def something consecutively for 30 years, there is at least something lo xamne you are doing right. So yoy moy yi nga xamne at least is important pour nous highlight ko. Apart from the social aspect of litax ñuy def cultural league bi, Gambia association am nañ contribution yo xamne dañ ko dey def. And these are issues yo xamne dafa important, very important, because especially in Gambia amna certain things yo xamne ñu ko fa daan def man even before ma dugg ci committee bi gaay bilon nañ fa a classroom block in one of the villages Albreda fofu la daan dugg ñu like achievement ci ak yeen ngeen def, because xam nga rek pour these people dañ ko ka baal xamna xaliss bi dugga ak al xaliss ngeen ko 30 years of something like this. Yeah. Obviously full man ak keneen dañu wara wone xaliss bi war na bari. Right. Sponsor si ñu fa da di ngeen sponsor program fi am na sponsor. Because then they want to halish be. Why she starting be by explaining you been done door week be. Week be more than finance bopam, more than fee bopam. Because when the fare that at this day you empty income, mu fee benen activity be wara ñew. You know, legi fonds senior am ci nguur gi. Legi daf de nek fonds enough to run this thing. Why yenen achievement senior de wogi committee members la dal comme yan community bi ñoo de contribute, you know, pour ñu am achievement yoy ñuy am projection ñu de am ci gatal li government bi joxe nekku ne dafa cover everything. No. Wow. Cover tam ñu leral ko tam boba a very funding can, of course, I mean legally di nga apply legally nga loki nga am legally do am at all. So ñun hejña most of the times sax duñ dé am o buñ la joxé sax hejña rek liñ la jox du nek lo xamné hejña dina mëna koba hejña di nga mëna koba ben activity ci week bi yépp, why of course the whole program yépp du ko mëna def. So yoy moy li ci li nek comme fim nek ni this year am nañ xaliss bo xamné lolu moy pour seminar bi affaire yu ci way ñaarël xam nga boné comme né am nga a huge amount pour né da nga koba the whole cultural week lolu amuñ ko. That, you know, are very important that people should know. Yeah. Because coming from our own earlier on, like, we all think that there is a lot of money. In 30 years of something like this, yeah. I would think that all of you have ngeen baral ma fa am ko xamné dama ko waxon né ko dama ñu ci tay pour li mom set na ma message Facebook fa am lo xamné fugu wona like lool né yeen seen li bi da ngeen ci am something like osusu bo xamné mom ngeen dé def té every year after seen so len successful ké na mo dé jël Da waye lolu mën na la wax ne right away ne lolu amut lolu taxawut fen lolu musu fe am man as long as I'm here te xamna ne even before man ma ñew ne lolu du lo xamne musu na fe xew lima xam ak lima mus and that is something lo xamne man sa am part of niko initiate moy ne because ñu yeron scholarship naka tra scholarship program in Gambia liñ dey def ci cultural league dañ def raffle. Okay. Ci raffle bo mënul suñ ko defé raful yu say ñi legui true sponsors la la nek amna ben bo amne sax mass moko sponsor o Sabina. So ñu jo air ticket pour Gambia then you know ñu raful ko. So xaliss bu wono lool lañ lay jël dajalé pour xalé yi ñu sen ko mu dem té true scholarship program bobu ñun sponsor nañ ay over 30 students and recently 7 of them ñu xamné ñoo graduate at the University of the Gambia. So lool I think is very fundamental and is a, you know, key achievement bo xamné hejña Gambia association or Gambian community be fee is something they should be very proud of. Because ñun change nañ life yi xalé yo xamné yene yi docteur lañ or somebody ko xamné légui mu ci law school yi bu ko wara graduate nek lawyer ni ñi ngeen dimbalé ak ñi ngeen sponsor am nañ opportunity pour ñew fee ni pour ci yene sen daisy mu ñew wax how this association helped them to achieve what they have achieved today for Gambia. Yeah, that they could be nek docteur tay te yene na sponsor bu bitta Yeah.
Because of Oslo, some guy be immigration related. You know why these are things you have the possibilities young for who invite Halle, you know, so or in your trial and certain opportunities for you know, Fini Hamga. So, I mean, you know, you is something you have the Nkore Halad put def. You know, why, yeah, yeah. Okay. Degana Lingawa, Lolo Mom Rafetna, Fimnekanak, Bombalano Tej Shobi, Hina Kunekanak Lobo on a sound of what you yarn about my bed. I'm very happy. Wow. According to Ninko Heaven Denmark, he didn't know the flu upper lulu. Moine one plan on it, then the name read Vuvi, Smane Vuvi, Moininga Hamney, I swing Magafaneka, I swing Raka, or Ninga Hamney Kianan. So he nyanyu togon waxtana ñoo préparé waxtana tay jigeen yi waye since demé wut nunu xébuñ liñ am ni dal gërem nañ da ci contant nañ ci yalla la yalla fay yalla mi am fay. So this year ñu ngi célébrer suñ 30 years ale mu ngi start 30th July yes 6th of August. So ñu ngi invite ñepp waaw mak andaw ko xamné ki am nga time yalla mi na la ko ñu ngi wish né dañ nga nekk fa ñu célébrer ko together ñun asuñ doom ya everyone. So Lila won't cry, Jerry Sanyon. I'm going to go to the house. Nga start ñame mool kana je mool ka bo Sweden ka bo saté dolto pour kana jang. So mbé wolé kacha kanu fi ñama fa taje man surwa kangoto a start nga cultural week fango start ta ñame saying ay sanji tan saba so role. So ni sanji tan sabo mbé wolé bina wolé celebrate la. So mbé même lafta même fola do wolé mo be ngemo be invite be lafla dindingo keba albena ale beng ale benje committee it a program beto dalale me yalon ko seuruba betar la jele kankorango betar la jele simba betar la jele ye fenjamale nati me yalon ko be lafla pour mo be taraje nga men fo jang asiata bake bari pour que komo suite ande dron wala mu nga men fo do mani wala mu gambe association ka do ko menke e ka mol men ma ko e gambia ye scolarship bo men di dindingo la fo dol bi je sain docteur wala mu ti fa pareta nga commencé nyame a commencé la wati jomale nga problème wol men soto ani nga problème wol solve nyame fo diamo wala ke tanu jang bi. So malbe dani la ay nga mira fanang ale amuto ko al baby na la nying lungoto abe start la lungo menna 30th August ala baraka. Okay, man, for now, for you have just you want to say that from the beginning, he is the founder. Uncle Tijan here is the founder of this. 30 years ago, I am la won mom chilim wax ne nekut ne mom daf ko wax rek parce mom moko mom dede daf ko def indiko pour ñepp la won pour Gambien ñepp la won mom moy the founder pour ñi ko xamul rek Uncle Tijan. Jerejef, finalement, lima am pour atilini ba wax bi fim nekkane ni moy ne ñu gina jappalante ñeu together ne culture suñ boss la suñ ko promoter ñun la jeriñ suñ dom be pare woné suñ bop a ci rew mi nekka ne am nañ value nekkuñ ne ay doxande mi ñeu di out luñ am fi la dañ fi ci dara dañ fi def dara ci rew mi mo xam ko ci la mo xam liguey la mo xam economy dañu contribute fi di mo ñu ñew together the stronger we are. So ma nga ñaan ñep ñu jappalante mo xam ya nga stocklo mo yeti boy o fini ku ci xew de rek suñu mune ñew jappale la ñu jappale la ñu moytu competition ak setante ñu gëna jëgëñaté ma nga la gërem tamit
yalla yalla jappale ya xamna fa nga buga em way na la fa yalla yalla na fa yalla yobu nga dem be raw opra amin ya rabbal alamin ay su baba ma ñu ko ñu ma sali bo 40 years bi nga sali bi re inshallah su ko re bo duñ ko gisee di ma gisee examen lola lola bu wona tidian ñaan nga ñaan bu baaxa ba ñun ñoo lool lañoo wiss mu ega fi mo fi mo fi buga ega moko xam yalla ko fa yalla egal wana ñu yokka ci rek ne sa ñaan bobu neexna lool neexna de gayit way ñu fatale ko ne ko na bo fa ege buñu faté waaw bo fa ege dal buñu faté xam nga ne so fa ege kon fi problème finance fi amati de ñu ne contane nañ ne keneen defalu ñu li suñ doomi rew suñ doom mo jog mo ñu defal li santa yalla lu bari la because yagane di legge legge dafa neex you know sa on dom sa domi rew jog di la defal yoy nonu rada dan ngay wara all the time di outil ko xamne mo la ko defal so ñuy wax ne ñu bayyi hel bayyi wante hel ko li mak yi wax ken mënu ci tek lu bareti way ñuy bayyi wante ti hel ba pare di dimbalé wante so di wax gambien yi tamit ñu la bayyi hel di ko ko defé ko defé ñun ñop ñu ekati wante nga ekati ñu ñu ekati la you know fona fona waaw way ñu nit dañ la nit so gambian bi ñun ñop dañ nidanté so ñu jappalanté di jéma nek bena di gis li positif you know di halat di déma défar li négatif rada dan ñuy jël yo xamné mo négatif tax muy indi ay division among ourselves lolu lañ warna high time légui ñun ñop ñu tégué lolu bor you know di gis li positif ci nit ki ñuy build from there up yalla nañu yalla defal jamm ñun ñop yalla fiñ buga ega yalla egal ñu fa ñun ñop barké wéri koor biñu nekk amin salam amin omar man fi ma buga teyi teyi rek moy pour gërem tamit suñ suñ sponsor ci because you know over the years am nañ ay nit ño xamna ñu nit dañu lay jappalé you know mu di Sol Fraser Global Properties also Supersonics fi suñ broda bu fi nek yaaya Sonko so I mean of course ni ñu ngay liggéey ñom té gaay ak ñoo jappalé ci suñ programme so I think it's important just pour ñu appreciate li ñu gaay dé défal mais paré aside from that also bu gëna yi pour just extend you know this invitation formally to suñ broda ci ak suñ sisters ci moy committees yi nga xamné ñu ci different countries yi ni di Stockholm ñom Omuti ñom Hadi Konté ñom Aminata ñom Ndey Ami ak also I mean Copenhagen ñom Jibril G ñom Dour Diagne ak Angleterre ñom Malik xam nga ñuy ñëf suñ ay boys lañ suñ harit lañ suñ ay mbokal lañ so I mean Gothenburg tamit ñom Lamine Cissé ak gaay yi nekk Uppsala Malmö ak ñep so yeah everybody is welcome so li pour ñun ñëpp la comme niko suñ mag waxé tidian ñu def things together because it's not about competition you know li when you just complement each other pour make sure ne xam nga li work na thank you ah waxtaan bi mom rafetna li ngeen wax yeb rafetna na rek comme li ngeen ko waxe rek ñu ñaan yalla rek ñu ñu ko commencé ni ci bismillah jekale ko ci alhamdullahi rabbil alamin té di waxati rek né tamit né wax bi yeb boko sétlo be sétlu wat ko dafa melni ñun ñep we are working on one thing whether Stockholm la whether Denmark la Germany la naka Oslo la fo xalat Angleterre fo xalat ñun ñep ben agenda be ñu taxajo ñun ñep ben la pour woné suñ culture ñun ñep ben la pour woné né dañ fay baye dara lu nga xamné suñ doomi ñom ñoko ndirino parce que tay yeen mu commencé won li fogu len woné di nga égalité years I'm sure uncle bi nga ko xalat da nga foko ne lu len ben 1 or 2 years and then that's it so it takes a great team it takes an understanding body da fa jël a lot la jël pour ega 30 years even it takes a lot to ega ñu ega 10 years surtout mana ñu ne 30 years kon yeneen yalla yagal suñu biir yalla yena xam li ngeen bëgg seen xol yi dal yena len ko yalla defal ñun xalé yi nga xamne nak ñom ñoy wara ñew jël ci over from lini yen la yalla def li ngeen ci energy gi ngeen ci am ni ak li ngeen ci dugal yeb yen la yalla def ñom ñu mën ko ci dugal ba continue ko li bu mu nek dara luy tass na fi nek ba faw lo be setlu ko uncle tay li ngeen start ni
dimbalé na xalé yu bari bari amna xalé yu fi jido ñu ngi rir xamuñ won lu bari ci sabar bi gëna xana tay YouTube yeek yeb mo leen ko won waye bu leen fi indi wutone culture tay sampa ko fi tek ko fi def ko flak xalé yu bari duñ ko xam tay té dama fini li ngeen jëlé fa li ngeen def ni indi ko be fum égani xamna li ngeen wax ak seen doomi la wax na dis opportunity tam pour xalé di tank wa naka Denmark because suñu son ñom tay man duma ñew tok fi tay parce que I remember dama fa dem di def li rek moy suma force culture week sax buma def ma dem fa jinema moy ji jamé néma dama am ñu nga xamné fo nga mit len because ñi ñom ñoy ñi tax ñu né cultural week xam nga lolu neexna ko xamné mu ngi ci benen dika mu néma ñi ñoy tax waxul sen dika dé dafa né ñi ñoy ñi tax ñu né cultural week non la ma oyé ma génné ci sibiti ñew fék bi ma ko ñika sama nan ko ji suma stopé li ni nan won ma no fo nga stop ko because these are people that you need to meet kon lolu mo wone né ñun ñe bénna lañ ki tax ma ñew fi tay mom benen dika la néka ñi ron the same thing kon di wax ni jeureujeuf ci mom because sultan mom tay duma am this opportunity to meet great leaders like you and great elders like you I feel honored to be sitting here with you people because hejna tay dina don dunda be de sax duma musa duma len musa meet in this kind of situation so dama content trop pour meet len be pare di waxale omar tamit jeureujeuf parce que mom mi tay ganaw ji ak yeen mi amit won mom tamit Facebook ñu ngi communicate all the time mu ma wa nakala programme bi di demé and everything ma feel honored pare amana lañ leen benen surprise la té lolu ñun duñ ko wax nak bëggu mo tax nak li dafa bari surprises ñew leen yeen ñepp fim nek nak ma tijé ko comme lima dé waxé ci pinche mission nak mom liñ dé wax rek moy su féké wax nañ fi lu nga xamné waruñ ko fé wax ngeen djégal ñu bu féké nak wax nañ fi lu nga xamné war nañ ko wax ngeen jëlé ci dara té jàngé ci dara dig na leen dajé waat be benen yoon té djéxawut fi dé li commencement bi rek la culture rugby ngeen ñu dirëjëñ jëf.